ndeysaan 120 kilos ñu ngi 120 kilos Dakar Fatick daan Dakar Fatick 120 kilos Fils de Balla Sigi at Ibou Ndiaye Obali Ibou Ndiaye war na ko ndombo Ibou Ndiaye war na ko ndombo ñu xool Ibou Ndiaye war na ko ndombo ñu xool jeex na Ibou Ndiaye daan na ko Ibou Ndiaye Obali daan na ko Ibou Ndiaye Obali daan na Fils de Balla Sigi ay waay Ibou Ndiaye a jaay wa ndeysaan final ndeysaan Dakar dem na final Dakar demaat na final ay xanaa Ndiome nga ne maya